gars yi dal leen ak jàmm ci seen bi ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. ci série bii dañuy leeral benn livre boo xam ne dañ koy dàkkantale ni mooy baayu livre yi wax ci xaalis mu doon livre boo xam ne da lay jàngal ni ngay commencer à zéro avec 0 franc ba nekk riche. ñoo ngi ci suñ première partie livre bi ñuy wax Réfléchissez et devenez riche ki ko bind tudd Napoléon Hill. Napoléon dañuy indi ci téere bi ay gisin ak ay yoon yu bees pour nekk riche. nee na dafa waxtaan ak 500 millionnaires ci jamono pour trouver yoon yoo xam ne ñi amagul dara mën nañ koo utiliser pour àgg fi millionnaires yooyu àgg. parce que ñoom it bi ñuy commencé amuñu woon dara ki ko doon gindi ak di ko jàppale pour mu trouver secret yooyu mooy Andrew Carnegie mooy ki ëppoon xaalis ci Amérique nekkoon deuxième personne bi ëpp xaalis ci histoire ci li ñu xam. bokk na ci millionnaire yi mu waxtaanal Thomas Edison mi créé lampe courant ak Alexander Graham Bell mi créé téléphone fixe ak Henry Ford mi créé société Ford bi defar oto ak Theodore Roosevelt 26e président États-Unis d'Amérique ak ñeneen ci borom alal yi commencé à zéro. livre bi mi ngi njëkk a génn en 1937 jaay nañ ci lu ëpp 15 millions livres ci àdduna bi. depuis ñu publier livre bi dafa mus a nekk escalier wu pauvre yi pour ñu àgg ci riche. méthode bi muy utiliser nag mooy loi de l'attraction mu andil ñu 13 étapes. étapes yi nekkul ni da lay def riche kese da lay dimbali ci bépp côté ci sa àdduna ak bépp objectif boo bëgg a réaliser. balaa ñu ciy sori ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi tey ma vidéo bi. ci introduction bi Napoléon lay wax ci dooley xalaat. doole ji say xalaat am nee na lépp loo xalaat ci sa xel mën nga koo réaliser. tey buñ la laajoon ban paa ngay njëkkee boo bëggee tabax sa kër xam naa ñu bëri ñoo ngi naan dessin plan wala waxtaan ak liggéeykat yi maa jënd suuf si waaye réponse yooyu yëpp baaxul. premier pas bi mooy xalaat balaa dara xew. faaw nga xalaat ne da ngay tabax kër avant ngay teg benn pas. lépp loo gis ci àdduna ci xalaat la commencé. kër gi nga dëkk tey ak décoration yeeg yëpp ci xalaat la commencé. ba ci téléphone bi nga jënd oto ak avion ak bateau lépp loo gis ci xalaat la commencé. moo tax réussite ci xalaat lay commencé. yaakaar naa loolu wax nañ ci lu bari ci livre bi ñu jeexal. muy père riche père pauvre bu Robert Kiyosaki. newoon nañ la riche ci xel la pauvre ci xel la. mën naa laa wax ne sax dund gi ngay dund tey résultat wu xalaat yi nga amoon la. moo tax defal loo man pour feesal sa bopp ak xalaati dund gi nga bëgg a dund ëllëg. Napoléon day wax ni boo bëggee nekk riche fexeel di xalaat chaque jour ci xaalis. mu ne bu ñuy wax xalaat nag liñ ci jublu mooy mu ànd ak objectif ak désir. désir mooy bëgg-bëgg bu mat sëkk pour réaliser ko. Napoléon day nettali benn histoire pour dëggal loolu. mu ni dafa am benn waay bu ñuy wax Edwin Barnes. dafa xëy benn bis rek xalaat ni day doon partenaire Thomas Edison. mu amoon bëgg-bëgg bu rëy nag pour réaliser loolu. li ko dimbali nag mooy dafa amoon objectif bu leer te mooy liggéey ak Thomas Edison. comme tey yow mu xëyoon rek bëgg a liggéey ak Elon Musk wala Jack Ma wala ñu mel noonu. bi muy xalaat loolu amul woon benn domba tànk bu ko mën a may loolu. ba pare mu amoon ñaari problème yu taxaw ci kanamam. benn bi mooy xamul woon Edison xamu ko woon moom it. ñaareel bi mooy amul woon baasu train pour dem New Jersey gi Edison dëkkoon. ñu bëri ci ñun bu doon ñoom la ñaar yooyu rek doy na pour ñu bàyyeeku fàtte rêve boobu. waaye moom dafa dogu woon ci réaliser rêve-am boobu. ba dafa mujj jël train yi ñuy yëpp marchandise di liggéey di yëpp ay bagage ak a wàcce ba àgg New Jersey. Edison nee na bi mu ñëwee taxaw ci sama kanam dafa mel ni ab yalwaankat. waaye bi ma xoolee kanam gi gis naa ci moom volonté ak dogu ba jeex tàkk pour am li mu bëgg. sama expérience jàngal na ma ni nit ki bu bëggee dara ba mu jaral ko tey la avenir am ak lu mën a xew dina ci jot. Edison nee na jox naa ko opportunité bi mu doon wër ndax xam naa ni am nag dogu pour réaliser li mu bëgg. te li xew ginnaaw bi jox na ma raison. Barnes nag amul collaboration bi mu bëggoon ci seen première gise. li mu am mooy Edison jël na ko mu ngi liggéey ci laboratoire bi ak salaire bu yemamaay. mu ko daan doxloo ay services yu amul solo di ko yónni. def na fa ay weer amul li ko taxoon a jóg waaye loolu taxul mu bàyyi. dafa continuer ci li ko taxoon a jóg te mooy ni bés dina ñëw mu nekk partenaire u Edison. dafa gëmoon ni dina ko am donte dafay passé dundam gi yëpp. ngëm-ngëm booboo ko may tey mu àgg ci li mu bëggoon. opportunité bi nag dikkalu ko comme ni mu ko foogee woon. Napoléon day wax ni opportunité buy ñëw day làqatu moo tax ñu bëri duñ ko mën a gis. ni mu ko dikkalee rek mooy Edison dafa créé benn matériel bureau bu bees. jaaykat yëpp boycotté ko kenn bëgg ko woon jaay. ndax amuñu woon yaakaar ci ni mën nañ koo jaay. Barnes nag gis loolu comme opportunité. opportunité bi làqatu ci benn matériel boo xam ne daa mel ni kenn bëgg ko lu dul ki ko defar ak Barnes. mu wax ak Edison pour mu bàyyi ko mu jaay ko Edison d'accord mu jaay ko jaay bu gaaw. Edison dafa kontaan ba signé ak moom contrat pour mu jaay ko ci àdduna bi yëpp. ñu def ci logo bi fabriqué par Edison installé par Barnes. partenariat boobu mooy Barnes riche. li mu réalisé ci partenariat boobu nekkul riche kese. waaye tax na nit ñi xam ne xalaat mën naa def nit ki riche. te commencement bi benn xalaat la woon bu mu amoon ci xelam.
xalaat boo xam ni ñu bari ci ñun bu doon ñooma lu impossible lañ koy jàppee. xalaat boobu moo dem ba nekk réalité bu nit ñi mën a gis. amul woon xaalis, amul woon njàng mu kawe, amul woon pouvoir. lenn rek la amoon mooy ngëm-ngëm ak bëgg-bëgg. ñaar yooyu ñoo ko yóbbu ba mu nekk ki gën a jige kenn ci ñi ëpp lu ñu créé ci àdduna bi. sabab bii gën a waral échec nag mooy bàyyeeku. benn waaye ngi nii boo xam ne 3 pas ko tere woon a nekk riche mu bàyyeeku ñàkk lépp. jamono biñ doon découvrir or waajooju dafa tukki woon pour wëri or. mu trouvé benn mine biñ ko xoolalee ñu ni ko mine bi bokk na ci ëpp or ci dëkk bi. mu commencé di ko gas temps bu yàgg gisul dara. mu découragé wu jël décision bàyyi jaay benn waay matériel yi mu doon gasee yépp. waa ji mu jaay matériel yi woo benn technicien mu xoolal ko mine bi. bi mu xoolee mine bi dafay calculer mu gis ni or bi wiñ ci 3 pas boo weesoo fi gas-gas bi am. effectivement waa ji bi mu gasee 3 pas la àgg ci or bi. mu am ci ay millions de dollars ndax lim am muusuk laaj expert balaa muy bàyyi. waa ji nag bi mu xamee ni perte na xaalis bu bari ginnaaw bi ko 3 pas dese woon pour mu nekk riche. ci la jàngi nag leçon bi fekk na booba commerçant la woon. mu ni bàyyeeku naa fekk 3 pas moo ma dese woon pour ma àgg ci or. waaye dootuma bàyyi mukk bu ma client waxee déet su ma ko bëggee jaay marchandise. Napoléon nee na balaa réussite di dikkal nit ki nag faaw mu jaar ci échec wala défaite quelque temps. boo nekkee ci yooyu nag lii gën a yomb te gën a logique mooy nga bàyyiku. te loolu la ñuy ëpp ci nit ñi di def. lu ëpp 500 personnes ci riche yi borom téere bi waxtaanal nee nañ ko seen réussite mi ngi ñëw automatiquement ginnaaw échec. nee na échec jamono bi muy ñëw mooy bi nga yëg ni tuutee la dese pour nga réussir. jamono boobu lay ñëw pour décourager loola yàqal la. point faible doomu aadama mi ngi làqatu ci baatu impossible. Napoléon nee na téere bi dama koo bind pour kuy wër loi yi tax nit ñi réussir. pare nag pour sacrifier lépp ngir jëfe ko. nee na 13 lois la yoo xam ne du sama xalaatu bopp. waaye expérience lu ëpp 500 personnes la yoo xam ne dajale nañ alal ginnaaw bi ñu commencé à zéro. ñoom ñëpp réaliser nañ seeni rêve ci utiliser loi yi. yow it bu la neexee nga utiliser ko pour réaliser say rêve. première bi mooy désir. te mooy bëgg-bëgg bu mat sëkk. Napoléon nee na mooy première pas wu bépp réalisation. naka noonu mooy première pas wu nekk riche. ci histoire bi ñu weesu da ngay gis ni Barnes li ko poussé ba tax mu jóge ci ku gën xamul. dem ba doon premier partenaire kenn ci ñëpp xaalis ci àdduna bi gën cee siiw mooy bëgg-bëgg. bëgg-bëgg boobu nga xam ni muñ na 5 ans pour réaliser ko. musu cee sikki sàkka musu cee dellu ginnaaw. Napoléon nee na ci jamono yi weesu dafa am benn général bu mus di xeex ak benn buur bu am doole. mu ànd ak soldaaram jéggi dex gi gaal pour dugg ci dëkk bi buur bi nekkoon. bi mu jéggee ba ci tefes gi mu taal gaal yépp. mu ni soldaar yi gis ngeen gaal yi di tàkk. looloo yemul benn pexe buñ mën a def pour dundul gañe. gañe rek moo fi sës wala dee. képp ku bëgg a réussir nag ak domaine bu mën a doon daa war a pare pour taal ay gaalam. nga xam ni dootul am benn pexe pour dellu ginnaaw. loolooy tabax état d'esprit boo xam ne du gis leneen lu dul réussir. Napoléon nee na bi Chicago lakkee woon lakk gu métti ga ba ci suba gi. commerçant yi fa nekkoon yépp dañoo dajaloo woon réunion ndax dañuy bàyyi Chicago tuxu feneen ndax lakk yu bari yi. ñu dëppoo ñoom ñëpp ci bàyyi Chicago ba mu des kenn. waa ji joxuñ leen fi bidigam nekkoon ci tàkk-tàkk rek saxaar si. ni leen fii laay tabax bidig bi gën a mag ci histoire ak lu lakk yi bari. mu tabax bidig bi comme ni mu leen ko waxee woon. Napoléon nee na ba tey bidig baa nga fa. Napoléon nee na Marcel mënoon naa def comme ni commerçant yépp def bi kaa bi critiquer seen avenir jaxasoo. dañoo jël décision dem ci place boo xam ni mooy gën a yomb ci ñoom. différence boobu am nag diggante Marcel ak yeneen commerçant yi. mooy même différence bi am diggante Barnes ak ñeneen ñi daan liggéey ci Thomas Edison. mooy même différence entre ñi réussir ak ñi échec. képp koo gis bëgg na xaalis xam na li tax mu bëgg koo am. waaye toog di ko mébét rek du tax xaalis ñëw. bëgg-bëgg dëggantaan ñu koy wax désir day dem ba nekk obsession. day dem ba nit ki dootul gis dara lu dul loolu. loolooy indi muy créer ay yoon ak di teg ay plan pour am xaalis. continuer ak yitte ju xamul échec képp kum nekk ci yow di nga am richesse. boo bëggee def réalité xaalis bi ngay imaginer ci sa xel nag juróom benn yoon yi ngay jaar. bi ci njëkk mooy définir ci sa xel somu xaalis bi nga bëgg a am. bul wax rek bëgg na maa am xaalis bu bari ndax loolu doyul. définiral somme bi nga bëgg exactement ndax loolu day am lu muy def ci yow. dinañ ko gën a leeral ci buntu yi ñëw. ñaareel bi mooy définiral li nga war a def pour am xaalis boobu. amul dara ci àdduna lu amul prix. newoon nañ la ci suñu vidéo yi passé boo bëggee am xaalis joxeel valeur. ñetteel bi mooy tegal plan bu leer nañ pour réaliser li nga bëgg. da nga commencé ci sensé moo xam pare nga wala pare woo pour def plan boobu réalité. juróomeel bi mooy bindal somme bi nga bëgg bind mu leer. bindal somme bi nga bëgg bind mu leer te nga tegal ko app boo ci war a àgg. bindal li nga bëgg a def pour am xaalis boobu. bindal plan bi nga am pour àgg ci loolu. juróom-benneel bi mooy jàngal mbind moomu ci kaw 2 fois par jour. benn yoon balaa ngay nelaw benn yoon boo yeewoo. jamono bi nga koy jàng imagineel sa bopp comme si am nga xaalis boobu nga bëgg. nee na lu am solo la nga topp yoon yooyu surtout juróom-benneel.
ñiy def seen xel ci xaalis rek ñoo mën a am xaalis bu bëri loolooy tax nga mën a imaginer sa bopp comme si jot nga xaalis bi nga bëgg képp kuy sikk sàkka ci juróom-benn yi rek na xam ne mi ngi jóge ci Andrew Carnegie. Andrew Carnegie mi nga xam ne liggéeykat bu yemamaay la woon point yi tax mu dem ba am lu ëpp $100 millions. xamal ni tamit point yooyu jaar na ci Thomas Edison mu càmbar ko teg ci signature am pour wane ni d'accord na ci ak ni du ay point yu mënul ñàkk ci ku bëgg am xaalis kese waaye mënul ñàkk ci képp ku bëgg atteindre benn objectif. jëfe ko nag du la indil benn coono te laajul ngay sori cim njàng li mu laaj rek mooy imagination. faawu nga xam ni sa am waroo koo bàyyeeg hasard wala chance. faawu nit ki xam ni képp ku dajale alal ci rêve la commencé woon ak mébét ak bëgg-bëgg ak planification balaa muy am xaalis. bépp njiit boo musa dégg ci àdduna bi ci rêve la commencé woon. bu dee gisoo xaalis bu bëri ci say rêve doo ko musa gis ci sa compte banque. nee na opportunité yi nag lu ñuy gën di dem muy gën di bari. àdduna bi ñuy dund tey dafa soxla ay xalaat yu bees. ay yoon yu bees ay njiit yu bees ay créateurs yu bees. ay yoon yu bees pour jàng ay méthodes yu bees pour marketing. ay téere yu bees application yu bees groupe yu bees revenu yu bees. yu bees yooyu yëpp nag pour jariñu ci day laaj benn mbir boo xam ni mënul ñàkk. te mooy nga définir objectif yu leer. maanaam xam li nga bëgg ak am bëgg-bëgg bu rëy pour àgg ci. réaliser yooyu yëpp nag day laaj ay nit yu mën a rêver yu mën a soppi seeni rêve réalité. ñooñu mooy ñi tabax civilisation boo mën di gis ci àdduna. ñooñu mooy ñi jël seeni xalaat soppi ko ay immeuble ki ville. ay usine ay avion ay oto ak lépp loo xam ne tey tax na dund gi gën a yomb. képp koo xam ne nag da ngaa ragal ay xalaat yu bees échec nga balaa ngay commencer. booy teg say plan nag pour wut alal bul bàyyi kenn di jeexital ci yow wala ci say xalaat. ba tax ngay xeeb say rêve wala ñuy rêver. boo bëggee raw ci àdduna bi nga xam ne day changer fu mu toll nag faaw nga natt sa tànk ci njiit yu mag yi fi jaaroon. ñi nga xam ne seeni rêve jariñ na doomu aadama yi lu kenn mënta natt ci xaalis. nee na bul fàtte ni Christophe Columbus daf doon imaginer àdduna bu mu xamul fu mu nekk. sacrifier dundam pour àgg ci monde boobu. ba mujj àgg ci en réalité muy Amérique tey. réussir soxlawul lay te échec kenn mënu koo layal. lépp loo xam ne bëgg nga koo def te gëm ko di nga ko def. définiral say rêve te bul faale li nit ñi di wax boo échecgee. parce que ñoom xamuñu ni échec bu nekk réussir moo ciy topp. Henry Ford da doon rêve créer saret boo xam ne fas du ko dawal. mu commencé ci moyens yi mu am saa mu xaar opportunité. tey réussir itam ci loolu wër na àdduna bi yëpp. Thomas Edison da doon rêve defar lampe boo xam ni mën nañ koo taal ak courant. malgré échec na 10 000 fois waaye terewul mu jàpp ci rêve am ba def ko réalité. rêvekat yi dëgg duñu dellu ginnaaw ak lu mën a xew. Marconi bi mu njëkkee wax ay xaritam ni créé na loo xam ne nit mën na cee wax ñëpp di ko dégg te du jaar ci ay fil. xaritam yi dañ koo yóbbu woon ci benn centre psychologique pour xool ba xam wér na. tey yaakaar naa kenn nattablewul amuk rajo. yii misaal la pour wan la ni réalisation boo gis ci ay rêve la commencé. bëgg-bëggu doon dara ak def dara mooy point de départ képp kuy rêve. rêve nag àndul ak tàyyeel wala ñàkk am objectif. bàyyil xel ni ñi réussir ci àdduna bi yëpp seeni commencement yombul woon. jàmmaarloo na noot jafe-jafe bu nekk avant ñuy àgg fi ñu jëm. point bi indi seen changement en général jamono bi mu gën a taree lay ñëw. am na ku ñuy wax Hélène Keller dafa juddu yàggul dara mu gumba tax. ak loolu lépp terewul mu bind turam ci histoire borom xam-xam yi gën a màgg. dundam yëpp tegtal la buy wane ni nit du échec lu dul moo ko nangul boppam. beneen waaye ngi nii bu ñuy wax Arnold. moom it fexe na ba def rêvam réalité. mu ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Autriche ci famille bu pauvre. bi mu amee 18 ans mu tuxoo foofu dem Amérique. dem na ba nekk champion du monde ci bodybuilding. nekk tamit homme d'affaires bu bari alal. nekk kenn ci acteur de cinéma yëpp lu ñuy fayeeku ci àdduna bi. mujj doon gouverneuru Californie. yii yëpp nag bi mu ko bëggee ñëpp dañ doon wax ni mënul nekk. waaye terewul mu gëm li mu gëm ba réaliser ko. Napoléon nee na balaa ngay continuer taalal ci sa xel yaakaar ju bees. ak ngëm-ngëm ak njàmbaar ak dooley dékku. boo amee état d'esprit boobu nga jëfe mbir yi ñu leeral loo man di soxla dina ñëw. dafa am différence bu rëy nag entre mébét ak pare pour jot li nga bëgg. kenn mënul wax ni pare naa pour dara lu dul ni dafa gëm ni mën na koo def. sa état d'esprit faaw mu àgg ci gëm dépasser ay mébéti kese. bul nangoo xam baatu impossible te bul musa nangu li ñuy woowee échec. deuxième bi mooy gëm. imaginer réaliser say rêve te nga gëm ko. nee na loolu mooy deuxième pas pour nekk riche. nee na ngëm état d'esprit la boo xam ni mën naa ñëw ndax wóolu wala baamu benn affaire ba sa subconscient jàpp ko. te mooy xel mi nga xam ni moo lay defloo dara saa nga bàyyi ci xel. xel moomu la bëgg nga utiliser ko pour gëmloo ko li nga bëgg. pour gën laa leeralal loolu jëlal misaal ci criminel yi. bu ñu defee seen premier crime dañuy mettilu dañuy am lu leen naqari. bu ñu continuer di ko def benn temps bi dañ koy tàmm ba day naturel ci ñoom. ñuy continuer di ko def bu ñu ko defee temps bu yàgg day dem ba feet lay doon ci ñoom. nga gis ni bu ñu ko defee sax dañuy zibilé. parce que dañoo convaincre seen xel ne li ñuy def lu jaar yoon la saa ñu bàyyi ci xel.
bépp xalaat buy jaar ci sa xel lu bari day dem ba xel mi da koy nangu commencé koo jëfee saa nga bàyyi ci xel. waxoon nañ la ne xel moomu xamul lu baax xamul lu bon xamul luy dëgg ak lu dul dëgg lépp lu mu jël da koy def réalité. ñu bari dañuy wax ni lu ma dugg du baax wala lu ma laal mu yàqu yaakaar ni loolu du ci ñoom amuñu ci benn responsabilité wala amuñu ci benn solution fekk na ñoom ñoo créé loolu ci seen bopp ndax seen ngëm-ngëm bu bon. yàlla nee na ci xadiisul qudsi maa ngi ci sama njortul jaam ci man maanaam li jaam bi njort ci moom rek lay am ci moom. bu fekkee chaque jour lu bon rek ngay njort ci sa bopp lu bon rek ngay am kon del njort lu rafet wala lu baax ci sa bopp. loolu dafa bokk ci ngëm yàlla njortal lu baax te nga am ngëm-ngëm bu mat sëkk ni dinga ko am. ngëm-ngëm boobu mooy pousse sa xel ci mu def li mu war a def. amul dara lu mën a tere nga dugal ci sa xel li nga bëgg boo ko defee ba pare nga jëfee comme si am nga ko. Napoléon day wax ni gëm mooy commencement wu dajale bépp richesse mooy base bépp miracle boo xam ne xel sax mënu ko woon a nangu. comme ni nga xamee ni mooy comprimé biy faj échec à la fin nit ki li muy gëm mooy li muy baamu ci boppam moo xam dëgg la wala du dëgg. bu nit ki di baamu ci boppam lu dul dëgg loolu day dem ba doon dëgg ci moom. kenn ku nekk ci ñun tey nit ki nga jàpp sa xel ni moom ngay doon. léegi nañu dellu ci commencement bi te mooy nan ngay def ba jëmbat xalaat yooyu ci sa xel. bépp rêve booy xalaat mën nga koo saxal ci sa xel boo koy baamu. nee na looloo tax muy sàkku ci yow nga bind sa objectif bi gën a rëy jàpp ko ci sa xel di ko baamuwaat. di ko baamu jour par jour ba mu àgg ci sa subconscient. defal sa yitte ci tàqalikook jeexital bi environnement bi nga nekk bàyyi ci yow. nga tabaxaat sa àdduna organiser ko comme ni nga ko bëggee. boo fexee ba xam say point fort ak say point faible di nga gis ni sa point faible bi gën a rëy mooy xeeb sa bopp ak ñàkk gëm sa bopp. nee na mën ngaa saafara handicap boobu nag soppi ragal googu njàmbaar ci changer li ngay wax sa xel. Napoléon nee na benn garab a ngi nii boo war a jox sa xel boo bëggee yokk gëm sa bopp. nee na nga bind ko wala nga jàpp ko di ko wax suba ngoon. première bi mooy xam naa ni am naa kàttanu réaliser mbir mu am solo ci àdduna bi. looloo tax faaw ma taxaw ak yitte ak continuer liggéey pour réaliser ko. te maa ngi waat ni dinaa def loolu. deuxième bi mooy xam naa ne xalaat yi ñëw ci sama xel day mujj soppaliku doon ay jëf. moo tax bis bu nekk dinaa jël 30 minutes ci sama temps pour xalaat ci nit ki ma bëgg a doon. créer jëmm ju leer ci ki ma bëgg a doon ci sama xel. ñetteel bi mooy xam naa ni lépp lu ma bëgg dëggantaan dinaa créer yoon bu ma mën a jaar pour réaliser ko. looloo tax damay jël 10 minutes ci sama temps chaque jour waxtaan ak sama xel pour mu gën a gëm boppam. ñeenteel bi mooy bind naa sama objectif ci àdduna bi te dinaa def lépp lu ma mën pour réaliser ko. juróomeel bi mooy xam naa ni amul benn richesse wala benn place buy sax lu dul ni dafa tegu ci dëgg ak maandu. looloo tax duma dugg ci benn contrat bu dul njariñu ñi ko séq ñëpp. dinaa réussir xëcc nit ñi ci man dimbalante ak ñoom. dinaa ñaax nit ñi ci ñu liggéeyal ma ndax bëgg-bëgg bi ma am ci liggéeyal leen. dinaa tàqalikook mbañeel ak fiiraange ak égoïste. dinaa gën a yokk sama mbëggeel ci nit ñëpp. ndax xam naa ni jubale lu bon ci nit ñi duma indil benn réussite. dinaa fexe nit ñi gëm ma ndax dinaa leen gëm sama bopp. lii dinaa ko mokkal ci sama xel dinaa ko wax bis bu nekk ci kaw. dinaa làmboog ngëm gu mat sëkk loolu dina jeexital ci samay xalaat ak samay jëf. bu ko defee ma nekk ku réussir kuy basé wu ci boppam. nee na yii yëpp nag day tënku ci loi de l'attraction. mu doon loi boo xam ni boo ko utiliser ci njariñ mu jariñ la indil la réussite ci sa àdduna. boo ko utiliser ci contraire bi nag mu yàqal la. nee na ñi nga xam ne dañuy bàyyi seen bopp ak échec ak pauvre ak njàqare. li ko waral mooy loi boobu la ñu utiliser utilisation bu baaxul. nee na am na benn waay bu doon liggéey ci benn banque. mu jël ci xaalisu banque bi carte ko far perte. bi ñuy contrôler ñëwee mu daw ñu koy wër ba fekk ko ci benn néeg. mu tëdd di wax baat yi. lii dina ma rey mënumaa dund ak gàcce gi. ay fan yu néew lañ ci teg waa ji dee. bi ko docteur yi xoolee dañu ni lu ñuy wax suicide mental moo ko dal. maanaam dafa xaru ci xelam. xalaat yooyu mu amoon ak bëgg-bëgg gi mu amoon pour dee moo ko rey. nee na comme ni mu la mën a jariñee boo ko utiliser utilisation bu normal. noonu la mën a loree boo ko utiliser utilisation bu baaxul. lépp a ngi basé wu ci sa expérience ak ni nga koy utiliser. boo gëmee ni da ngay échec da ngay échec. boo gëmee ni doo mus a gëm sa bopp doo mus a gëm sa bopp. boo bëggee réussir waaye da ngaa jàpp ni mënoo ko doo ko mus a def. ndax ci àdduna bii réussir ci bëgg-bëggu nit ki lay commencé ak ngëm-ngëmam. boo jàppee ni yaa raw ñeneen ñi loolooy am. da ngaa war a yëkkatiku ci say xalaat. boo bëggee yëkkatiku da ngaa war a gëm sa bopp balaa ngay réaliser dara. nekkul ni képp doole wala ki gën a gaaw mooy gagné ci combat wu àdduna. yéex yàgg kiy gagné mooy ki am yitte ju kawe. ki nga xam ni gëm na ni day gagné. nee na nit ku nekk am na luy nelaw ci yow loo xam ne bu yeewoo rek nga réaliser sa mboolem rêve bi. nee na lenkoon daf doon échec ci lépp lu mu doon def dem na ba am 40 ans kenn xamu ko. benn déception amoureuse bu mu jaar moo yeeli doon nelaw ci moom. nee na sentiment amour dafa am relation directe ak ngëm-ngëm. Napoléon dani bi ma gëstoo ci nit ñi réaliser lu rëy. ay téeméer ci ñoom mbëggeel guñ bëgg benn jigéen moo làqu ci ginnaaw seen réalisation yooyu. nee na bu bëggee changer xalaat def ko xaalis ci yoon yi ngay jaar.
bi ci njëkk mooy xalaat ak imagination ñaareel bi mooy jëfe sa xalaat boobu ak ngëm-ngëm ñetteel bi mooy teg plan pour changer xalaat boobu def ko réalité ñeenteel bi mooy appliquer sa plan juróomeel bi mooy am yitte ci sax ci ba keroog nga koy réaliser richesse boo mën di gis ci àdduna ci étape yi lay jaar. gars yi foofu la ñuy yem ak yéen di leen jox dig daje ak deuxième partie bi ci lu yàggul dara incha allah ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi boo bëggee jàpp ci liggéey bi nga partagé ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ